te mooy ñi am alal te doyluwuñu ak ñi néewle te nanguwuñoo muñ ak ñi bëgg am lu ne te nanguwuñoo liggéey ak ñi xamul lu bari te duñu umpule dara ak ñiy nax nit ñi ci seeni jëmm ngir di wane aw melo ca kaw wu bokkul ak la ca biir ak ñiy wër kër yi te fu ñu dugg nettali fa lu ñu fekkewul woon. bokk na ci nag li mën a tas am réew ndaw lu jàng ba sori lool te liggéeyul ak ndaw lu am métier te amul matériel ak ndaw lu am jom lool te dooleem néew. ñett ñii seeni deret dafay bax te képp ku koy tuur dootoo am jàmm. réew mi nag ku fi am responsabilité la la jig mooy jaar ci yoonu njub te xam ne mboolem ña jubadi yow la ñuy defum noon waaye bu boobaa wéttali ko yàlla moo gën sori ko. moo tax nit ku mu mën a doon ak loo mën a am ak ku la mën a jur te nekkoo ci ak njub ay naafeq ñoo lay wéttali. képp kuy nirulu nag waaju baax te la ngay jëf ca biir sellul baye boo xam ne danga mas a weeru. moo tax ab jullit li ko war mooy taqoo akuk dëggu ci lépp lu mu mën a doon ci wax ak ci jëf ndax dëggu dafa nekk jikko ju tedd te dafa bokk ci li mottali ab jullit tey mottali diineem. wallazi jaa bi sidqi wa sadaqa bi ulaika humul muttaquun yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wa kunu maa saadiqin. bu loolu jàllee réew mi ku ñu fiy tudde kilifa diine ku nekk lépp luy gàllankoor diine ji war na laa ñor. moo tax war nañuy gëstu luwaa yi ñuy taxawal ci réew mi di ca joxe seeni xalaat lépp lu ca nara na saxal suñu diine ñu teel ko ca génne. ndax gouvernement bu fi mën a ne ci réew mi xam na bu baax tolluwaayu kilifa diine yi waaye dafa mel ne lu bari ci kilifa diine yi dañoo umpale liy xew ci réew mi ba la ñu yelloo doon ci réew mi ñu siif ko ba noppi di leen ca sédd. moo tax réew mi léeg-léeg kilifa diine di fi sàkku loo xam ne moo ko waroon a yor di ko séddale waaye lu mën a xew ak lu jamono soppiku la diine ji daa bañ warula soppiku. kon ñi bëgg a soppi diine ji ñi bañ mu soppiku nañu wax ak ñoom ci biirum néeg bu ñu leen dégluwul nañu génn ci pénc mi wax ak ñi leen di déglu te ñu xam ne nag ku fi mbooloo topp ak di la jox seeni alal dañu laa nangul te cosaanul topp ga ñu la topp diine ko waral. kon ku ne waruloo défendre sab tariixa te doo défendre diine l'islam. te ngeen bàyyi xel ci ne tubaab ya seeni maam bokkaloon jamono bu seeni pexe joyoon réew mi kenn du fi julli di ko fésal. waaye na ngeen xam ne ñi ngeen bokkal réew mi ni ngeen fi wuutoo seeni maam noonu lañu fi wuutoo tubaab ya doon sonal seeni maam. ndax tubaab yi ñoo leen jàngal yar leen xeebloo leen seen histoire réew la doonoon cosaanu réew mi ñu fàtteloo leen ko. la cay firnde bu ñu la jàngalee ba gëmloo la seen bopp ba noppi am na barab yoo xam ne ñeme woo faa dugg te solo yërey tubaab mbaa boo fa duggee jàpp ne dañu lay xeet te boo fa duggee ñeme woo wax saw làkk donte ña fa nekk ñépp dégg nañu wolof balaa ñu koy wax faaw ñu ubbee ay français ndax ñu mën a wan tubaab yi ne leen seen kilifteef ci nun jeexagul. réew mi nag ab gouvernement moo ko jiite waaye li gën a bari ci population bi kilifa diine yi la ñuy déglu. moo tax ab gouvernement bu jiitee am réew faaw mu war a liggéey ngir dundal waa réew ma te bu naree jubbanti ña dëng dafa war di jubal. waaye ab gouvernement warul di jéem a not waa réewam ba tax muy xiifloo ab peuple-am. Sénégal nag lii fi xew fileeg soppikuwul du jur jàmm ndax am réew bu baree nit ñi yeewu te bokk lu ñu bëgg te seeni am soree lool ba noppi groupe yu ndaw di leen jiite ci réew mi di fëkk seenum xel di séddoo seeni alal. te nit nag boo ko ëppee ay pexe te sutoo ko am xel boo ko rawee ay nax da koo jiitu te bu jamono yàggee mën na laa dab. politiciens yi ci réew mi nag nañu seetaat seen bopp. nit ñi kenn mënu leen a jiite ba noppi féetewoo seeni alal ak seeni àq ba noppi ëpp leeni wax. réew mi nag coow li bari na te wax bu baree jëf daldi néew. ay tappale nag ak i wor ak a nëbbu ak dëgg lu ci ne mën naa waral coow lu bari. réew mi nag ku fi mënula wor mënuloo fecc kóllëre te doog naa feq kenn ëppul ab coono. sëriñ si itam dafa am fu ñu leen di xaar ndax ab sëriñ nag bu jàngul jubul ab naxekat lay doon. fii ci Sénégal nag donn fi ak cëriñ moo gën a yomb doon fi ab sëriñ. bu njëkk ab sëriñ itteem mooy daara ja ak jàkka ja ak tool ya
te lu ñu am doyloo ko. léegi nag ñi donn cëriñ ji la ca ëpp dañoo donn matériel ba bàyyi fa jikko ya. loolu moo waral xale yu ci bari la noppaloon seeni wayjur moo leen sonal tey ndax seeni wayjur dañoo jëkkee ab coono mujje ab noflaay. ndaw yi nag ñu bari ci ñoom dañoo nar a jiital ab noflaay mujje ab cooñam. loolu nag ndaw lu ko ci def sa mujj dana ñaaw te dana bari looy rëccu ëllëg ndax dana bari ñoo tollool jamono te la taxoon a yàkkamti sa àdduna doo leen ko ëpple te bokku leen nu ngeen koy amee ndax lépp lu nit di wut ci ak yàkkamti bu moytuwul ngoram des fa te képp ku yóotu lu jotagul mën naa sabab ngay wax lu dul dëgg mbaa ngay jëf lu xaraam ak a jël loo moomul. ndaw dafay sàkku xam-xam lu mu ci jële jéem koo jëfe te jiital ab yar xormaal ay kilifaam. ndaw nag bu ñu ko jàngalul yaruñu ko ku séq ak moom ay wax yaa tooñ sa bopp te ku màgg te jàngoo yaruwoo bu la mbedd mi yaree mereel sa bopp. léegi nag wutum alal tax na xàmmee dëgg ki nar jafe na te néew na fooy wute alal nga am fa lu la doy sëkk te sa ndoxum bët tuuruwul ndax ñi yor alal ñi ci nangoo jëf te yàlla rekk tax bariwuñu. moo tax bari na ku yor alal di ca joxe nit ñi di ko coow te joxin wa tax ak payam néew. li ko waral alal dafay gaaw ci soppi jikko. ku yàlla dimbali rek mooy yor alal boole ca ràññee ndax alal yor ko sa ngëm yàlla gën di dolliku loolu yombul. ñu baree ngi yor alal génn àdduna bàyyi ko fi moo leen gënal dimbali ci jaami yàlla yi. ku gëmul yàlla dëgg gëmoo lay xew ëllëg mën ngaa def saytaane muy sa wéttal te mboolem loo nar a jox nit ñi naafeq yee ci ëpple. walladina yunfiquuna amwaalahum ri'aa annaas wala yuminuuna billahi wala bil yawmil axir wa man yakuni saytaanu lahu xarinan fa saa xarinan wa ma saa alayhim law amanu billahi wal yawmil axir wa anfaqu mimma rasaqahum llahu wa kaana allahu bihim aliman. bu loolu jàllee ma wax tuuti lu jëm ci yoonu murit ak li aju ci dëkk bii di Touba. tarixatil muridiyya nag ki ko taxawal mooy xaadimu rasul kon dafay jaadu képp ku wax ne ci nga bokk nga bañ a waroog moom fu ngeen jaar ndax sëriñ bi dafa leeral jubluwaayam ak fi muy jaar te bind na ko jàngale ko jëfe na ko. la ca jiitu jàngale na ni ñuy toppe yàlla te bañ koo bokkaale. xamle na kuy borom bi subhanahu wa taala ak ndawam li mu yónni ci bindeef yi. nee na lillahi tawxiidi bila israaki waxaada lil jinaani saa idraaki huwa allazi lahu lwujudu walxidam mahal baxa muxaalifan li si adam. mu teg ca ne muhammadun salla alayhi bi salaam rasuluhu allazi lahu xaadal kalaam diinul ilaahi rabbina al islaamu diinun li xayrihin taxaamalaamu inna alkitaaba rabbina alkitaabu wa fiihi qaala saalika alkitaabu rasuluna ahmadu xayru rusuli alal jamihi salawaatul mursali. dellu na wax ne xamidtu rabbi ala kawni rasul wasilati ilayhi hasa xayru sul. moo tax képp ku ne am murit nga war ngaa gëstu ba xam li sëriñ bi bind. boo ko xamee te topp ko moo lay jariñ boo ko xamul nag la ngay fare ci mbedd mi la ca wér xamal ne bariwul. képp ku aju ci moom nag wax na ak yow kon la war a doon sa itte mooy dégg wax ja. moo tax mu wax ne wasaytukum yaa man taallaqu biya fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya an tatraku muharraman wa ma kurih li wajhi rabbikum wa kulli mustabih. kon murit bu ne jàng ak jëfe moo la war te ak jaamu yàlla sàkku la xam door caa soobu. wa man yarum ibadatallahi bila tafaquhin fa abadan lay yuqbala man kaana muminan wa musliman walam yahbud bi ixlaasin famadin lil alam duumu ala al imaani wal islaami wala simul ihsaana bi istislaami usiikumo min baxdi nafsi bi tuxaa wal ilmi wal amali toxsu bi irtixaa. yoon wi nag dafa bari ñoo xam ne làmbutu moo leen gënal gëstu te ku leen di nax moo leen gënal ku leen di yee. te li wér te li war ci am murit mu bañ a bari ak jot bañ a neenal ay waxtoom ci lépp luy niru dëgg te sorek moom. yoon wi nag ku ci bokk tegul ci kaw yoon wi te boo bañee sànk bul wàcc yoon wi te wutum alal ak xëcc daraja bu mu la jaral foo toll di wax lu dul dëgg ndax wërsëg ak daraja lu ci ne suñu borom moo koy joxe. huwa allazi yabsutu risqahu liman yasaau min ibadihi kulla zaman. bari na nag ñoo xam ne lu ñuy wut lu ne fi léegi waxuñu lu safaanoog dëgg jàpp ne duñu ko am te sëriñ bi nee na
wa tarkuna alkaziba ya ixwaani afdalu min tilawati alqur'ani fa dum ala sidqi mahan nasiha wa sikri in xifta xadan fadiha la tatawajjahu li xayri alfaida wala simu sunnata wa hiya alqaida man abada allaha bila xaqaidi sunniyatin fama lahu min qaidi am murit nag wërsëgam waru koo jay ba muy santaas ab sëriñam ndax alal seexluwul ab juddu seexluwul jikko ju ñaaw moo tax jamono ji da nga gis ku juddoo ci askan wu ñu daa taamu démb ci jikko ju rafet alal tax na jikkoy askanam réer ko taalibe bu murit nag bu jàngul jàngalewul liggéeyul jaamuwul yàlla alal ju bari warul a tax mu weesoo jubbanti bari na nag ñuy tuddoo yoon wi am koom tax na seeni wayjur seeni jëwriñ bàyyi leen ci li leen neex ba ñu faf doon am natt ci yoon wi ñooñee nag lu ci waay jëf ngir gàkkal yoon wi wala ngay fëkk xelub murit yi ngir jariñoo leen balaa ngay génn àdduna da nga xam ne sëriñ bi nanguwul kuy foyee pas-pasub jàmbur yoonu murit nag ko xam li ci borom daj doo ko wute alal mbaa ngay jéem a nax nit ñi te sëriñ bi kuy jàngaleeti mbiram na nga jéem a leeral ay mbindam te melowa sëriñ bi làmba woon foo koy xamlee na am jeexit ci say jikko ndax koy jàngal melow sëriñ Touba ngir bëgg mu roy ko yow mi koy jàngale yaa ci war a jiitu ñu baree ngi waxtaane yoon wi ak a naatal xarbaaxi sëriñ bi te nañu koy waxe mën naa yokk ay noon te ñu bàyyi xel ci ne képp ku ormaal sa kilifa war ngaa xormaal kilifa ak jàmbur ñu baree ngi dunde yoon wi di sosal sëriñ Touba lu mu waxul loolu moo tax mboolem jàngkat yi nekkul ci yoon wi ci mbindi sëriñ bi ca la ñuy xàmmee ñiy wax ay njaaxum lu leen tax di wax te bari na ñuy xëy te xamuñu fu ñu jëm te bàyyi njaboot ca seeni kër kon ñàkk a waxu njaaxum du leen xañ luñ yóbbu seeni kër te sëriñ Touba day ku koy tuddoo war ngaa xam ne daawul tooñ ci wax ak ci jëf te daawul fayu ak tooñ te ku mu bokkal diine ji wekk na la kon na xel yi delsi jamono bii nu toll kenn ku ne war ngaa jéem a tuub la nga weesu tey fexe sellal li la dese te nga umpule ko lool te umpule bis ba ak waxtu wa te bu agsee suñu boroom jël sagroo ñu suul saw yaram ñu war a càmbar loo fi nekke woon ëllëg yowmal xiyaamati moo tax fii jamono toll ku ne li la war mooy defaraat say jikko ndax àdduna dafa yàggul te li ci doomu aadama di dund gën koo néew ndaw yi nga xam ne ci yoon wi la ñu juddoo te làq gu ñu juróom fukki at bu ñu xamoon la seeni waajur daj faw ñu ànd akuk dal te jéem a jàngi te jub te bañ a doyloo seenub juddu bu loolu jàllee balaa may jeexal dëkk bii di Touba dëkk bii di Touba nag ak li aju ci moom ak li ko wër ak li war ci biiram lu mat di waxtaane la te bokk na ci li yombal liggéey bi lenn lu ne ña ca féete nañu koy càmbar te cay sellal seenu doxin te bépp liggéey bu fi gouvernement bi di liggéeyati na koy teg ci loxo yu wóor te lu mu fi tàmbaleeti la ca gën mu àggale ko door a sémb leneen kon ñi leen di defal bilan ci travaux yi nañu leen wax goudron yi ñu fi tàmbale woon daaw nañu leen wax ñu àggale ko bâtiment bi ñu doon tabax ci hôpital Matlaboul Fawzayni nañu leen wax ñu àggale ko hôpital ba ñuy liggéey ci yoonu Daarul Muxti nañu leen wax ñu àggale ko te bu ñu ko yàkkamti ngir ay élection ba di ko ubbi te eggul bépp matériel nag bu mu yellool war na faa am bala ñu koo ubbi ndegem nag at mu jot ñu lim ay milliards ne def nañu ko Touba kon ku xool war ngaa gis ku làmb war ngaa daj ndax yoonu murit kat ay mbiram jéggi na ay plan ak i projet te nit bu jekkoo boppam loo koy defal war caa gaaw te lii ñuy fii def àq la bu yoonu murit am ci réew mi moo tax képp ku sëriñ Touba jaboote wax na ak yow nee na man zanna xayrallaahi yuxni aw yadur fasaaka fi daarayni soo kaddin wadur man fawwadal amra ila nasraani doonal ilaahi ba abil xusraani wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. loolu ku ci nag sa bopp yaakaar naa ne da nga xam fa nga toll sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax di ñaan déwén yal nañ ko génne ci biti ba daa xew yi fi am yëpp suñu borom jeexal ko ñu ngi lay ñaanal ñëpp a ngi teewle ci bàtti nag sëñ Touba ñaanal la fan mu gudd ak wér sagab yoon wér xam naa bu màggal yëpp doon mel ni ak discours yi bis bu nekk ñu yàqante ay màggal waaye ñun ñuy monté daggal lii tudd ci gouvernement bi li ñu wax fee li ñu tudd nangam fàtte nañ jàngalekat alxuraan yooyu
wax yàlla sonal nañu yi daal moo neex loolu xam ne da ngay teg rek noonu moom am dara loo ci bind yàlla na suñu borom yàggal kon ñu déglu ñu ñaan tàllal loxo